waxtaane koor tey Serigne Sam Mbaye lanuy dalalaat laajaat ko yéemaat ko ngir xam-xam ba kon nu waxaat waxtaane koor tey Serigne Sam Mbaye lanuy dalalaat laajaat ko yéemaat ko ngir xam-xam ba kon nu waxaat. koor war nañ ko waxtaane ndax moom sax ci la nu nekk. looloo taxoon mani naa ñëw laaj la laaj yu ma ñor looy dénk woorkat yi fan ngay njëkke wax ko mu biir. koor buñ seetee ne at mi nga xamee ne ci la ko yàlla farataal mooy at mi ñu farataal asaka kon asaka yaram la nit ki bu dundee di lekk di naan na mu ko neexee fukki weer ak benn leen ci def mu jox ko boroomam mu génne ko ci dundam. jaajëf Serigne Sam njariñ yim am ci laa bëgg a ñëw. ay njëriñam bari goo xam ne mëni su ko xiyaas. xanaa nga wax nu ci luy tax rek ñu yokk ci yiw. doomu aadama am na deret ji ñuul joo xam ne day dugg xolam deret jooju noonu leer la leeru yàlla koor nag daf koy woyofal. kon koora ngoogu njariñ yaa ngoogu lin bëgg a laaj kon koora ngoogu njariñ yaa ngoogu lin bëgg a laaj mooy ay façon ñaata koor moo am ñu man di ko waaj. koor ñetti xeeti koorin la. jaajëf sëriñ bi façon yaa ngoogu ñett la kon jaajëf sëriñ bi façon yaa ngoogu ñett la kon ban moo ci njëkk bi des mooy ban waxal bi ci gën. am na façon koor woo xam ne dañuy def rek ngir war na leen rek gis na nit ñi di ko def mooy seen koor moo di bàyyi lekk bàyyi naan suba ba jant so. ñiy bàyyi lekk gi rek ak naan gi yam ci kese ndax loolu doy na yoneen bin topp nu mu ko gisee. yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu ci wax ndax neewoon na képp koo xam ne bàyyiwoo wax bu ñaaw bàyyiwoo xalaat bu ñaaw suñu borom amul soxla ci sa xiif boobu ak sa mar woowu. kon dégg ngeen ko ni ngay bàyyee di lekk ak naan bàyyee ko lépp lu ñaaw bul wax ci koor gi safaan kon dégg ngeen ko ni ngay bàyyee di lekk ak naan bàyyee ko lépp lu ñaaw bul wax ci koor gi safaan ki wute ak kooku mooy koo xam ni bàyyi na yee mooy wax ju ñaaw loo ci wax nit ñi danoo mata yee. ki nga xam ne dafay bàyyi lekk ak naan bàyyi wax lu xaraam bàyyi xool lu xaraam kooku ci boppam moo ëpp daraja ki ñu waxoon. kon wax nga ñaari façon ñetteel bi rek a ci des. daraja ñetteel bi nga xam ne xaasatul xaas ñoo ko jagoo mooy kooru aarifuna billahi yi. ñooy woore nan ñoom Serigne Sam ñooñu laa bëgg a gis. mooy ñi nga xam ne yemuñu ci bàyyi lekk ak naan bàyyi xool lu xaraam bàyyi wax lu xaraam bàyyi wax lu seen yénnewul waaye loo xam ne lii sax waxtaanu kese la amul bàkkaar sax dañ koy wattandiku seen xol itam daañu ko sàmm ba xalaat bu ñaaw sax duñ ko ci jéem a xalaat. woor dëgg mooy loolu woor leen bàyyi lépp lu ñaaw woor dëgg mooy loolu woor leen bàyyi lépp lu ñaaw aljanna gan war a dem ndax am na buntu bu gaaw. aljanna am na buntu boo xam ne way woor ñi rek ñoo cay dugg. ñiy woor di sonn di jàmbat lan nga leen di digal. bu mu sax tawat itam naan koor metti na ak naan lee mu jeex di ko yàkkamti. bu weer wi jeexee yi muy bañ ndax danaa ko matal. dañoo bëgg bu koor gi jeexee itam mu tàmm loolu wéy ci bis boo xam ne gis na luñ ko tere tàmm googee mu ko tàmmoon mu bàyyi loola. jaajëf ci leeral gi Mbaye xam naa sa temps bariwul dénkaat nu soññaat nu say wax ay njariñ la waxal. xam ne doomu aadama yi waxtu weeru koor jotee fan yu njëkk yi ñu ci bari moom la ñuy woor buñ ko weesoo dootuñu woor ba ba ñuy wori te li leer moo di ne bu fekkonte ne dañu ne woon ku woor ba jant so ñu jox la 100 000 francs bari na ci ñoo xam ne ñu dootuñu dog mukk bu weer wi jeexee sax dañuy bëgg ñu tegaat ci weneen weer liñ koy fay ci koor gi day niroowul ak 100 000 francs niroowul ak million niroowul ak sax ak milliard. Ndeysaan lu wér nga nu wax lii fi mu ne daa bari lool woor fukki fan ya des doo woor ña woor di la xool ndeysaan lu wér nga nu wax lii fi mu ne daa bari lool woor fukki fan ya des doo woor ña woor di la xool lii ñaaw nag koor mettiwul yàggul amal jomi woor ngir yàlla lum nu digal def loola moo gën a wóor lii ñaaw nag koor mettiwul yàggul amal jomi woor ngir yàlla lum la digal def loola moo gën a wóor jaajëf Serigne Sam sunuy laaj jeex na kon ba ëllëg jaajëf Serigne Sam sunuy laaj jeex na kon ba ëllëg sa wax ji leer na ca sun seen bee danaa ko fa teg waa Taalif ak Jamono doon andi bii vidéo sun yéene mooy yeete kuy wax lii ma ne boo ko regardé na nga dal di abonné ngir bàyyi xel liggéey bi fépp lan ma ne